مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعم. bayit yi sëriñ bi da ci wax wàccuwaayu gàmm ak njëriñ li nga xam ne dundal gàmm am na ko mu wax ne مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على سوي التقدم. bisub gane àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñu màggal la fa sun borom lu bari barke la te it lu ñu warmaal la kon nag di ko màggal ci anam giñ ko war a màggale lu war la ci mboolem kilifa diine yépp ngir njaboot yi man di leen ci roy. تعصيمه بالسنة يقودنا للجنة بازدياد المنة لمخلص معاصم. màggal gane àdduna yonent bi ci anam giñ ko war a defee bokk na ci li muy jëriñ mooy dañuy wommat ba tàbbal ñu aljanna te it képp ku koy def te di ko sellal dina ko yokki xéewal ci zaahir ak ci baatin. فمن يعص مولد نبينا باب الهدى فلا يحاسب غدا فطرما وعاصمين. képp kuy màggal gane àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na xam ne bu ëllëgee kenn du ko xisaab maanaam ay jëfam kenn du ko natt waaye buy dem rek di tabbi aljanna kon yow jullit bi na nga koy màggal te di ko warmaal. فمن يعص مولد خير البرايا أحمدا فكالشعيد شعيدا بدرا بخير وحميد. képp kuy màggal gane àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ëllëgee yowmal xiyaam dana mel ne ku xeexoon badar ci ay daraja. فكل من أنفق في مولده المشرف مالا بخير الشرف ولو بقدر ترام فإنه كمن حضر يوم حنين وسبر ويوم بدر ونشر خير الورى المفعم. képp koo xam ne jël na alalam def ko ci gàmm ngir màggal bis bi te yàqul nag ci alal ja lum néew néewit donte benn dërëm la na xam ne bu yéena ja sellee bu ëllëgee lam koy jural mooy dana mel ne ku fekke woon xareb xunayn muñ ca tartar ya fekk xareb badar ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir taxawal diine. فمن يعص مولدا نبينا باب الهدى فلا يحاسب خطا عند الحساب المفحم. képp koo xam ne yaa ngi màggal gane àdduna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga xam ne bu ëllëgee yowmal xiyaam kenn du la xisaab maanaam say jëf deesu ko natt waaye booy dem rek di tàbbi aljanna bis boobu nga xam ne tartar ya dana metti te dana tiis. فكل من قد حضر مولد أفضل الورى معصما مبصرا بشكر أو لحم فإنه قد سفر بما يديم البشرى ولا يلاقي ضررا يوم اجتماعه الأمم. mu wax ne képp koo xam ne it teewee na bisu gàmm màggal ko dem ca mbooloo ma fañ koy màggale mu bëggal leen ci aw ñam moo xam ñam wu saf suukar la wala ñam wu saf xorom te yéen a ja sell na xam ne loola day dana ca jëlee mbég mu sax dàq te it suñ borom dana ko musal ci ay lor ak i tiis bu ëllëgee yowmal xiyaam bis bi nga xam ne ci lay dajale mboolem xeet yépp. mu wax ne فمن تعامى هيأ لمن له قد قرأ مبجلا فقبأ خيرات أهل العمم. képp ku waajal aw ñam yóbbu ko ca fa mbooloo ma di dajee di fa màggal guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga xam ne day loola jëlee nga ca yiw woo xam ne yiw la woo xam ne du jeex mukk te it foo ko natt rek weesu na ko.
مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على ثوي